nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci teewlu bi ami sit gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy di rekat yi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne daal di war na koy yëkkati ginnaaw bu mu génnee ni ki démb rek na kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañ leen doon bàyyi ni ki démb yemoo fukki fan ak ñett mbir mu nu mel nag mujjul woon am mu daal di postuler ci page Twitter am que ne nag ma ngay jéggalu bu baax ci yooyu les xibaar nga xamante ne rek amoon na ay retard yoo xamante ne moo ci amoon waral nag génnoon kii di Madiambal Diagne daal dinay feeñaat nag la mu daal di wax la moo di nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu am ak liberté waral rek mu daal di joxe ab heure bu exact moom njiital yéen kaay bii di Le Quotidien nee na kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek dinañu génn d'une minute à l'autre ndax nag lépp yemb na rek ngir ñu mën a génn moom daal nee na daal balay minuit rek dinañu nooy lii di eeru liberté di kaddu kii di Madiambal Diagne du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen info